présidence ko do ko barak sa de résidence Victor Gori président de la République anji bala la République résidence président de la République mu am mo demeure sur dans le quartier de Dakar Plateau capitale Sénégal construit en 1902 isma pala bi xamna yak dayla mu nek la résidence officielle du gouverneur général l'Afrique occidentale AF le président Senghor jaar 1964 ba 1982 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mi ngam fi ñëwaat ñu xaar am ki wote bëgg jot président de la République ko kala ro fa la wote assalamu alaykum man de réew mi jaaxal na ma assalamu alaykum corona tollu ci diggante di waaja jeex gaal yi jaar fee di yóbbu sunu doom yi rek te corona kat ñu ngi wax naan cas communautaire cas contact ka bu ne ñu tudd ko ñuy ñaan yàlla corona jóg fi far mbëkk mi del si man de wi jaaxal Pape Balom kii de nag wax dëgg yàlla mooy nag bu kumbay bañ sàmbay tasu mani Pape Balom salaamaaleykum mani maa ngi lay dégg mani salaamaaleykum mani maa ngi lay dégg bu baax a baax lu waral sa woote te àjjuma ji standes mani maa ngi lay dégg lan moo waral sa woote xam naa ni sa tëx gi moom yamal xiyam ca ngoon rek lay jeex man de standes jaaxal na mani lan moo waral sa woote ci waxtu wi nu toll nii lu waral sa woote da ngaa jàppoon waxuma dama jàppoon waaw dëgg la kay dëgg la kay dama ni ba yaa ngi ci jàmm dama ni lan moo waral sa woote nga ni lan moo waral sa woote lan moo tax nga lu waral sa woote lu tax ma géej a woote waaw dama géej a am crédit nag dama géej a am crédit waaye nag sant yàlla rek ndax ba kii démb lan ma may ñaari téeméeri crédit mani naa la woo dama ni lu tax nga woote lan moo tax nga woote lan nga war a wax fi mu ne nga ni lan moo tax ma looy wax seen waa koñ fi mu ne nii ci koñ bi nga dëkk nga ni ñoo bokk koñ dégg nga ko kon ñoo bokk koñ man daal dama naan pat noppi déglu la ba nga pare xaw ma ko woon xaw ma ne woon ñoo bokk koñ kon standes ñoo bokk koñ mani boo amee looy wax nga wax ko yow laay déglu de nga ni su ma amee lu may wax nga wax ko waaw léegi Marème Faye joxoon na la fi enveloppe 3 millions Marème Faye joxoon na ma enveloppe kon yaa ko tey mais enveloppe ba delloowaat nan ko ndax gisuñu woon ku ko indi nga ni joxoon na ma enveloppe 3 millions mais delloowaat nan enveloppe ba waaye delloo nanu enveloppe ba retour à caisse la def daa dellu ci caisse gi waaw Marème moom xanaa fondation bi daa am problème déedéet amul benn problème Marème kañ la daal mayee di ko nangu nangu ko de dalaa gisul nee ko maa ngi fi léegi enveloppe bi kay nee ko jotut delloo maa ngi fi dellu na kay dugg na caisse ba pare kon dootuma ci mën a jot moom kay xanaa ay 2021 yooyu 2022 léegi daa am lu ma xalaatoon loo xalaatoon équipe nationale bu Sénégal waaw équipe nationale bu Sénégal waaw déggoo ma de ma ni équipe nationale maa ngi lay dégg xale yi nga yaakaar ne comme ci làmbu ji leen mën a amee dara du leen yóbbu ñoom ñëpp ñoom Sadio Mané ñu bëre yow loolooy sa jàngat yow ci équipe football ñu bappat ñu bëre ndax comme coupe moom wax dëgg yàlla dana koy dégg rek dem na Bamako dem na Érythrée dem na centre Afrique rek seen koo soppi léegi xale yi ñu yóbbu leen ci arène bi ñu bëri ji yow loolu la sa xel jox sa xalaat daal loolu la jox waaw loolu de laa xalaatoon waaw wuy ma sa xalaat baaxul nga ni sama sa xalaat baaxul xam nga président fii laa ko jox ay idée yi doxalu ko neewoon naa ko géej gi nañ ko def pont jël grillage teg ko ci buntu géej nga xam ni digg géej gi bu amee grillage la ca topp am grillage tefes gi am grillage kenn dootu mën a jàll ndax gaal gu bëgg a romb rek grillage yi baare la mani bu la grillage yi baare xale yi du mën a dem ci réew mi wala mu jël marché Sandaga toxal ko ci tefes gi xale yi di ku nar a dugg ci géej gi boo gisee ñuy embira nga mën a wàññi ko mani daa am lu may yëg sama yaram te damaa war a dem hôpital votre correspondant ne peut être pour le moment veuillez appeler ultérieurement coupé naa la